bàyyi fi aw des booy lijjanti ñi ñee ngay lëjal lijjanti lëjal ak ñaq nit ñi la ñuy dundee xam nga ne maa ngi ci de maa ngi ci de man damaa bëgg balaa tabaski korité sa man la ñëw ma defante man loolu laa bëgg loolu sama yoon loolu yow laay wax incha allah xoolal nee naa la yow sa dal dina pare yow koy na sa xel dal loolu boo ko defee jàmm am jàmm am ay ñaareel xaritu jëkkëram na gaaw de sa xel dal na koy naam li jaay kaay jàmbaar la liggéeykat la kaay toogal ay na koy buur këram moom day liggéey rek yàlla dogal na nag yéen ñaar ñii rek laa am te wat gaal ak yëgoo commission bi daje na xool nañ Sénégal gépp gisuñu weer alhamdulilah waaw man mi nga xam ne damaa ragal ko bi bëgg a dee ku ko ñeme xiif ak mar ku ko ñeme man dama xamul nit ñi lu ñuy anticiper koor gi nii ak lu ko yàqam ay waay sama waa ju baax seen na ngeen def mbaay sama yaa ngi yàlla de kaar kala kaar waay waaw man nag uma toogaay sax xam ni weer yi feeñ na fële ca Mali te waa Makkaat woor nañ tey te xam nga ni waa Makka bu nu musaana woor tey ñun suba ñun ñooy woor xam naa ne daal suba incha allah rabbi danañ woor sëñ Mori pare nga waaw yow yaay seytaane Mori gisee Sénégal dañoo am commission bi daje nañu xool nañu Sénégal neen weer wi feeñu iyaan nee na weer wi feeñu ñun loolu toog naa bu Makka wooree te ñu woor suba ak di dépendre ci ay Mali ak Côte d'Ivoire ak Burkina Faso fii Sénégal la ñun dañoo dépendre ci Makka woor na tey dañuy woor suba kon wóoroo yow dama ne la wóoroo yow di mënu nu booy woor na woor sa woor seytaane bi nga doon ki moo soof waay verte bu ñor bii bu ñëw fi di waraate naa weer feeñ ak weer feeñ kii xam na boppam léegi daal xam nga lu ma leen di digal man maa moom sama kër te yéen laa na ko yaa aye suuf waaw ceebu jën bu sap laa bëgg a aye su xam ko cëru bu soobee yàlla ceebu jën bu sap bu nu amee yabo yëpp 4 mètres baax na xam nga kër gi moom doy na wax dañuy débrouiller dañ koy lakkal ci walaay lakkal ci rek toggal la ceeb bu saf sax na baax bu ko metti léegi nag aw moom toogaay Mor gisee saytaane ji dinaa ko rek ca imaam la jëm waa ni jaay doo toog non fi mu ne sama yaram tàng na mënatuma soo fit toogatul fi mu barke Rasulullah maa ngi dem ca imaam te ñëw day yéeg na moom xam naa buy ñëw ci kër gi war na di taam dafa lakkale di wetam yooyu la ilaha illallah waaye musiba am nooy ma koy bàyyi jël leen mami jël leen xam jot na la ilaha illallah waaye ñun mbaa kër ma fi waaye gaaw leen génn la ilaha illallah gaaw leen génn xam jot na weeru daa fekk ma lu ñuy def gaa yi jëli nañ ko weeru 3 heures du matin ku ko mos a gis kenn musu koo gis de gule tey tey laa ko mas a gis lii gàdd nañu àq waa léegi indi xëdd bi ñu xëdd xëdd ba nijaay nga ni woon yow weeru Tamba weeru Mare weeru Burkina Faso nga yemale doo woor tey sax naa ko taalibe yàgg na koy bàyyi xam nga lu ma lay gën tey maa lay rëkk ba nga nooy ne Rayma tey loo ko Rayma ndox da ngaa wax da ngaa sañ li Rayma dox naa ko taalibe amul yaay yan taalibe sax naa leen ko de kon na ngay may xala na ngay xaru sax naa leen ko waa tey loo bëgg man du ma xëdd nga mun ba suba subay kat suba nga xëdd loolu dara jërul ma ko damay dee man na ko naka laa mën a yendoo tey da koor bañ a xëdd kon nga seet nooy def rek ilaha illallah waaye kii rey na ma fa am li ñaar téeméer jëndal ma ci mbiskit ak meew waaw loolu de mën naa ko yow barke Rasul waaye man dama fee ñëwul man demal bi ti ba nga naan dama fee ñëwul yow billahi yaa gàtt sama kii lii mu def jaanul mu bone xool bee bon di xoolal lii rek mooy yéen ranki ñeen kii lu ko dal ma bu fekkee néew bu dee sax da koy doon waxoon naa la ko de bu doon man ba ma def sama jaagar ji xam di nga defar xëdd ba mu baax yow xam nga ma ko naa la yóbbu foo xam ne nga xam ne waaye damay def Sénégal nga la ay ginaar boo yoree ñaari jabar am na noo xam boo ko doxalee ñu naan daa jeng naka la may bëgg kii da ngaa war a débarrasser kii moo
sax bitig yi tëj woon yëpp tëjaat nañu. bitig ba tëj na. léegi demal benn fële ñaari taal. bi dugg woon sët. demuma du ma dem fenn. doo dem na koy. man mi heure bii bu dee mën a doo lekk damaa sonn. daw ma. yaa xam deel yaa xam. asalaatu xayrun minan nawmi. muy sama mbéy. sa boo dara li yëpp yaa ko teg sa bopp. asalaatu xayrun minan nawmi. yàqu naa. asalaatu xayrun minan nawmi. waay xiif bi ma dama xiif tey. ay waay dogay mbay rey na ma. ay waay tey dinaa dara yendoo premier jour koor. premier nga xam ne sa biir roodeekul nga xam ne maanaam roodeekul jàpp ko dara nga nar a toog ah waay yàqu naa waay ah waay sama koor tey gi deret waay. Action. waaw ngeen baal ma dégg naa si yàlla dogaloon am na xaalis bu mu jëm moom. waaye nag yaay sama kër si de xale ñibbi ngeen